Serigne Mouhamadul Amin day wax ni sunu Serigne di doomi nijaay sunu Serigne sëñ Mbàkke Buso moom sëñ Mbàkke Buso moo ma nettali nee na nettali na ko ni ko li sabab sëñ bi toxoo Touba sanc Jolof mooy nit ñi biñ baree ci Touba ba ñenn ci taalibe yi denc ay soxna nit ñi ci desit toxoo ci yenn ci dëkk yi ñëw sanc si Touba ñi doon tarbiyewu daal di jaxasoo ak ñeneen ña ca des loolu yi daa bokk ci li yàq programme bi mu bëggoon dafa am programme bi mu nose woon dafa am ponk bu ci yàqu mooy li mu bëggoon mooy ñi jàng xam alxuraan ak xam-xam nekk ci ak wàll ñi liggéey nekk ci ak wàll ñoom ñaar bëggul ñu jaxasoo waaye li gën a disaat ci moom nag mooy ñooñu di jaxasoo waat ak nit ñi nga xam ne bokkuñ ci ñoom jàngkat yi day bëgg ñu beru liggéeykat yi beru bëggul ñu jaxasoo ci biir loolu ñoom ñoo ñii di tarbiyewu noonu ñii di jàng ñii di bay bëggul ñu jaxasoo nit ñi nga xamante ne bokkuñ ci ñoom loolu benn la ci ba ci desaat mooy dafa amoon cofeel lool ci aji moom sëriñ bi ak siyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daana ko wax na ko lenn ci ñi daan waxal waxi biir wax na leen lu mbirum aji googu sëñ Modou Lamine nee na am na kenn ci taalibi gànnaar yi Mauritanie ñu bokk ci waa Daymaan ku ñuy wax Mohamad ibn Hamd al Abhami wax ne sëñ bi benn at moom yi rek ca Touba wax na ko ni ko ndax am nga cofeel ci siyaara ji Makka ak Madina nee na ma ne ko waaw ana fu ma koy jële nee na sëriñ bi ni ma demal ca sa waa kër nga waaj te bu at sa mujjug at mi nga ñëw balaa at mi jeex nga ñëw ndax dama bëgg a ànd ak yow nu aji nee na bi ma demee di waajal sama bopp di waajal sama njaboot jékki-jékki dégg yëngutu yi ak tartar yi nee na ma ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun muy coow yu bari rek sëñ Mbàkke Buso nee nag bi loolu amee fer jooju am ci ñaari mbir yooyu muy jaxasoo gi ak bëggum bëgg aji ñaar yooyu fees xolam dell moom sëriñ bi sëñ Mbàkke Buso nee daf maa woo waxtaan ceeg man diisoo man ci bëgg a sos béréb boo xam ni dafay mën a ràññatle diggante ñaari kuréel yooyu muy ñiy jàng ñeneen ak ñeneen ñi ci des xàjjale mbooloo mi tarbiyewu ak ñeneen ñi fi ñëw di saare dem ñoom ci seen jëm bopp yi mu xàjjale leen diggante ñuy jàng ñuy liggéey ñu ko daal loolu dama ci am xalaat ngir ñiy jàng mën a jàngale nee na booba it la tànn sëñ Daam Abdourahman ngir njàngaleem alxuraan tànn it rakkam borom daaru ngir njàngaleem xam-xam mu bëgg leen a yóbbaale ñoom ñaar ak mbooloo miñ yor ci béréb bu yees boobu mu sos bañ faa yóbbaale keneen ci njaboot gi nag ñi nga xam ne boroomu njaboot lañ ci taalibe yi des fi daal ne ma yow nag kon mën ngaa des fii ci Touba doon magum njaboot gi mu wax ko sëñ Mbàkke Buso ne ko mën ngaa des Touba yow doon magum njaboot ki defal njaboot gi bu fee ñiy siyaare si di indi ay addiya bu ñëw yem fi yow yaay xool daal ba koo ci jàllale si nga ku ci mën a yegg si waaye ku ci mënta yegg si nga tey ko waaye loolu sa xalaatu bopp lay doon waaye loolu lépp ñu yëgoo ko rek maag yow sëriñ Mbàkke nee na ma dëppoog moom ci xalaat boobu nee na ma ne ko waaw loolu de xalaat bu am barke la rafet na incha allah nee na sëñ bi daal tàmbalee waaj waaye nag ci suuf di waajtaay boo xam ne feeñut ñu néew daal ñoo ko yëg ci ñi nga xam dañoo sës ci moom bi mu ci dogoo nag bi mu dogoo ci dem te boobu fekk ne nee na sama wayjur muy nijaayam yëggagu ko sëñ Buso bi te boobu nee na sama diggante moom daf cee noppi woon rek daanaka daf ma ko bàyyee bu wóor mel ni ajowoowu ma sëriñ bi mu demee ba dogu it xam ne mëneesu ko koo ñàkk yëgal mu dem yëgal ko waaye loolu diis ci moom lool diis ci sëñ Buso bi lool disaay giir mooy dafa xam fiiru buuri Jolof ak seenu ñàkk mën a muñ ndax dañoo wuute daal ak waa Kajoor gi mu nekkoon
naka noonu doomi soxna ya nekk foofa it ba tey duñ jox kenn seen doom duñ joxe seen doom daanaka kon ba tey foofa wuute nañu ko ak waa fii te duñ mën a muñ ku ñëw di jël seeni doom mu doon ragal rek sëñ bi ñu di ko bàyyi ko ci ñaari côté yëpp doomi soxna yi ak caddu yëpp di ko takkatoo rek loolu rek la doon ragal moom sëñ bi soxna tere na ko waaye du tere jaxran nag dafa ko tere ci gaaral rek won ko daal dafa nekk ci ay yàqu-yàqu nii ngir bëgg rek xelam dëpp won ko sew-sew yi aada yi réew moom mi waa dëkk boobu muy Jolof mu xamal ko it ni ko moom bëgg-bëggam moom mii dëppoo ak seeni aada ñoom waaye boobu fekk na sëñ bi dogg lool rek comme ni nga xam ne noonu la nit yi tasawuf yu mag yi baaxoo dogo ñoom wéyal seenu dogu dañ ko boole ci seen cosaani tariixa naka noonu dogu ci dara bu mu jàgg nga bàyyi ko it ñoom xeetu murtad lañ ko jàppe daanaka dee sax leen ko gën noonu la sëñ bi laxase ci weeru Sawaal ci atum bay sasin te mooy 1312 dem Jolof noonu la ànd ak ñoom dox ba Mbàkke Bari ngir béréb yi njëkk a jot jëkk ñuy àgg Mbàkke Bari ndox amu fa loolu kon mooy sababu zahir bi tax sëriñ bi toxoo Touba dem Mbàkke Bari mu des sababu baatin bi lu mën a doon mën naa am zahir ak baatin sababu baatin bi nag dañuy wax ne ginnaaw juróom-ñaari at ci bi mu sancee Touba wala juróom-ñaari at yu manqué tuuti biir weeru koor ci atum bay sasin 1312 yooyu ni ko sëriñ Abdul Ahad nag la dafa doon def li'tikaaf ci Daaru Xudus ci jàkka jooji sëñ Mbàkke Madina salaatu defaroon da moo ko tabax sax ba muy def li'tikaaf fale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu mu jaayanteeg moom ci di ko liggéey bëgg ko liggéey ba mu niseeroon ca atum assasine mu waxee ne wax adhara al xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi liggéey bi mi ngi ko feeñal ci atum jaysasi waaye xolam moom ma ngi ko dencoon ca atum assasine bi mu jaayanteeg moom fas yéene liggéeyal boobu ba noppi ni ko nag dama bëgg a bokk ci mbooloo mii ànd ak yow boobu yonente bi mu koy feeñu mi ngi ànd ak saxaaba yi ahlu badar nee na yonente bi ni ko ñii ma àndal leen day la ci daan boole nit faat na ndax tuur deret la ci daan boole nit te tuur deret faat na loola ci mën a boolewaat nag ab natt lay doon boo xam ni nit dem na ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg lu dul lii nga bëgg te bu demee ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dina fa dox yàqule ba faaw te yow da ngay sama waaye bopp joo xam ne bëgg lu ma la loolu ni ko ñetti weer daal moo la tee doon xutbu zaman bés ni ko tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon ko waaye nee na sëriñ bi ne ko loolu di baax na lool waaye nag sama gis jël na lool te it ruu gi laa xamul lu mu attan waaye lépp lu sama ruu attan sama jom attan na ko nee na foofee la jaayante ak yonte bi kon ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu nee na yonte bi ne ko waaye dëkk bii da nga koy génn ndax aar nga ko kaaraange joo xam ni dara lu la naqari mënu la fa fekk te lii ngay cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tiskepp ci lay jaar loolu moo sabab ba ñu waree rek ca saase la daal di toxoo fa fa dem Mbàkke Bari ba mu demee Mbàkke Bari liir bu gàtt la fa am rek jaxase yi tàmbali ñu tàmbali ko jaxase tubaab bi ba lay xew ba foofee lañ ko wooyee mu dem Ndar bañ atte boobu ñu atte ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kon xam naa day mel ni bu fekkee dafa wari rek dem kori diggi tabaski tamxarit ñeenti weer la fa am digg wi ba mu tàmbalee lañ ko woo nga xam ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum jay sasin mooy fukki fan ci weeru août 1995 ci la atte boobu am
ci la génn gi Jolof am génn gi foofu mu nekkoon Mbàkke Bari dem Ndar sëriñ Bassirou mi ngi wax ni sëñ Amsatu Jaxate nettali na ma ni mi ngi fàttaliku benn bis lépp dañ mbirum bàtti moo xam ni zahir si dina am waaye fekk ne suñu borom am lu muy dogal ba noppi moo sëriñ Bassirou wax na ni sëñ Amsatu Jaxate dafa nettali ni ko benn bis damaa fàttaliku sama way jur ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si booba gone la moom sëñ Amsatu mi ngi toog ci seen diggante ci seen pegg sëñ Amsatu nee na maa ngi bokk na ci la ma dégg sëriñ bi wax ko sama way jur dana ko damay waajal ab tukki bu sori ci jamono bii nu toll nee na sama baay ne ko ndax mooy Jolof ci may dégg ñun da nga faa bëgg a dem nee na sëñ bi ne ko déedéet bokkul ci xeetu tukki woo waaye ab tukki la kon day mel ne bàyyi woon na xel yoonu géej gi googu te jàppoon na ko ndax mbirum baatin la mu dox diggante ak borom naka noonu buux-buuxloo gi nit ñi daan buux-buuxloo ci kawam di raj-rajloo di wej-wej di coow kenn ku ne di ko sàkkoo jox cërub àdduna loolu moom dafa mel ni daf ko daan moytu te bëggu koon sëñ Bassirou mi ngi nettali ni mbooloo murit mu bari mu bokkul nettali nañ ma ni ma am na benn bis bañ gum bañoon buux-buuxloo gi benn bis mu ñëw ci jàkka ji nit ñi jëkkante lal sajaada bi ba xaw caa xeex sëñ bi ba mu leen dalloo da leen ne sama sajaada bii de danaa ko teg ci béréb boo xam ne kenn du fa jage kenn du ma ci dimbale kenn du ma dimbale ci lal gi incha allah ñenn ñi naan xaaj na dafa bëgg a aji ñenn ñi naan xaaj na daa bëgg a dem tukki wax day wéet moom képp ci àll bi xalaat bi nu ñu am ko ci waaye boobu dafa mel ni tukki bii rek la jubloon a junj mu ngi xaaj na tukki bii rek la jubloon a junj ginnaaw bu mottalee Muxaddamatul Xidma ndax sëñ Bassirou nee na ma Muxaddamatul Xidma bii moo sabab tukki bi génn gi dem ci géej gi lépp sabab bokk na ci li mu wax ci ay xasid li mu wax ci xasida yi ci sababu biir yi moom sëñ bi sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wax na li sabab tukki bi mooy yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja dafa bëgg it ma doon kuy ràmm sama nit dafa bëgg it ma liggéey ca daw mi kon loolu ba tey tukkib géej gi ba tey tukkib géej gi kon noonu la amee ay sababi zahir ak sababi baatin waaye day def suñu borom lum namu lu ne fokk mu wutal ko ay sabab yu muy jaar